la ilaha illallah waaw maa ko moom sama baaju xoolal ma bu baax damaa rafet sama baaju rafet na trop mais sa baaju yaay dafa xeeñ ñàkk jom yow. Je suis vraiment désolée. Je sors pas avec des cadavres parce que toi, tu es cadavre, ça veut dire que tu es impuissant. Donc, je suis désolée. Est-ce que ton père, il gère bien? Amène-moi ton père. Il boula maman, non? Nani? Chicken, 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 namani, chicken. Monday, yo, no, my dogs. Chicken, jazz, ni rek lañu koy defee wol ma mari Lewis yow ki gas ki doxal waay rek saki rek jër ayo ay man do ma téré dund jàmm la woot bébé tu es nekk ça va naka toy je t'aime bébé ci la nekk nam naa la boy gaan kii nii moom maa fay message léegi naa ma xawma dalaa nopp ndaw si nii loo si wax. waaw kii bëggee de yow da ngaa fàttali ñetti contact nga am yu tudd Ibu est-ce que jaawale woo est-ce que waxu la beneen Ibu bi xam nga ngaa jaawale de du man de ñu Sadio Ndiaye gaynde mu ngi leen di laaj du man wax.